assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julit rawtina mbok talibe ñun wa daray salihin ñoy am bekté ci di len yeggal liggey bu am solo bi nga xamantene bi baxon nañ ci andak yeen muy liggey bi ñuy defal serigne touba cheikh man bamba ci khasside yi atum ren ñu indi len album bu am solo jang ci juroom ñetti khasaayit muy tawbatu naso daju daray salihin bali bi kullu sunu hanni sifa kullu go Mal Mustafa Anil Daju Serigne Mohamed Lamine Gueye Mal Mustafa Anil Rasiyat wal Hilal Falam yanuni arun wala narun aw khalal Waqalbu kaw Daju Serigne Bolle Mbaye Ya la fa nafsi ala faqil akabiri man khaboli rabbin Iqra wa rabbukal akram daju serigne mustafa kebe kanzul kitabi laysa yafuna abada ya jumlatan daju daray salihina ya jumlatan qad thallasu bidalalin man lam yakun waladun law midadi wa aqlami daju wa ker serigne masamba ala da rasulallahi على المنتقى داجو سيرن عبد القادر قسما على المنتقى خير برايا محمد سلاميك خلني الهام الاله داجو سيرن ابراهيم لو وجب عبد الخالق الرحمن على عبادي مدى الازمان موكي موي نجانغ مو ام سولو ngir ngeen mën ci jot nak fepp fu ngeen mëna nek ci biir réewum Sénégal ak bitim réew fexé nañ ba yaatal ko budé ci dëkk bu sel biir Touba mën ngeen ci jokk ak Serigne Saliou Seck ci 77 745 09 wala ngeen dem ci marché Okas jokk ak Serigne Khadim Cissé ci 76 383 1152 wala Serigne Modou Kan ci 77 793 2116 budé ci Dakar ngeen jokk ak Serigne Bassirou Lo ci 77 536 7955 wala serigne tala ndjay ci 78 452 43 60 boudé ci ndar ngeen jokk ak serigne saliou sey ci 77 613 5802 boudé ci bitim rew ak liko wër rawti na ci diaspora bi ngeen jokk ak serigne moustapha diop bax yaay ci 0044 79 47 21 39 46 mbokk yi ñu leen yeggal né fukki fan ci wéru août lañu fassiyene genn njang momu defal nañ leen ko ci ay clé USB yu mucc ay kep ku ci bëgg mën ngeen jokko ci numéro yoy ñu leen jox daray salihin sasune muy gën di dox ay jéego ci xasside yi ci njang mu wër de po itam ak bëgg bëgg sëriñ bi li ko le ta'ibil mu